salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte ak contentement ci année bi ñuy ànd ak yéen di ñaan ñi nga xamante ni abonné ko ci chaîne bi ñu abonné te activer la cloche de notification pour mën di jot suñu ay yeneen vidéo tey nag dañuy ñëw ci benn actualité boo xam ne dafa metti trop tiis dal ci suñu ay bokk sénégalais biir Sénégal muy accident boo xamante ni waral na lu toll ci 39 personnes ñàkk ci seen bakkan ak ay blessés yoo xamante ni ñoo ngi hôpital di ñaan yàlla ñi ci faatu yàlla yërëm leen taxaar leen aljana ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci blessé yàlla yëkkati leen bañ delluwaat ci seen ay famille ndax metti na trop accident bu ni mel am ba mu waral ñu def deuil national lu toll ci ñetti fan waaye man dama jàpp ne benn responsable rek moo am ci mbir mi parce que li xew nii c'est pas la première fois mu xew xëy na dëgg la ñi ci faatu nii ci accident xëy na bu nekkul première fois tam liñ koy gis daawul bari mais ay accident moom tout le temps dafay am daanaka du amul benn weer buy dee te déggoo ñu ne la accident rey na telle personne wala ñu ne la accident waral na ay nit ñu blessé yu metti man responsable bi nga xamante ni moom laa jàpp ne moom du ci set du ci génn moom mooy état li tax mu wax ko nag dinaa ko expliquer état moom mooy contrôler état mooy accompagner waaye moo indi ay loi yoo xam ne koy teg ngir képp koo xamante ni da nga jalgati ñu daan la teg la lu toll ni li nga jalgati ci ay daan waaye loolu lépp dañu gis ne amul gis nga tey oto yi nga xamante ni ñooy daw Sénégal di daw diggante Dakar ak Touba wala Touba ak Kaolack wala Dakar ak Saint-Louis di daw diggante dëkk ak dëkk la plupart oto yooyu baaxuñu non seulement baaxuñu waaye li ñuy duy ci ay bagage dafay jéggi dayoo ci kaw dañ fay duy bagage yu fees tel ci biir oto bi bagage aussi nekk fa waaye ñu si chargé ba nombre de place yi waroon respecté duñ ko respecté dañuy defaraat yeneen place ci biir pour que nit ñi mën faa dajaloo dugg fa te loolu bu musiba yi amee accident yi su amee maanaam ñi siy faatu mën nañ bari te loolu état moo koy seetaan benn la oto yi baaxul ñaareel ba moom mooy tali yi baaxuñu état moom moo war defar ay tali comme ni mu nekkee Europe comme ni mu nekkee ci yeneen réew yi nga xamante ni dañoo développé mais Sénégal benn tali la leen defaral tali boo xamante ni yaatuwul oto yi di ci daw kii jaar gauche kii di ñëw kii di dem droite kii di dem beneen bi di ñëw ci même tali loolu choc bu amee dee gi day bari mais loolu lépp état bi mën na ko éviter mais defu ko tey man fi ma nekk nii Arabie Saoudite ñi nga xamante ni dañuy voyage ci biir dëkk bi par exemple ñu nekk Riyad wala dem Makka wala ñu nekk Riyad wala dem Jidda wala ñu nekk Riyad wala dem Médine dafa am ay transport public yoo xam ne état bi moom moo koy gérer mu am gaar boo xam ne
képp ku bëgg a voyager fa ngay dem. bus yu baax ñoo fa nekk, bus yoo xamante ni même sax bus bi dañ ci am bus yoo xamante ni dañu am toilette ci biir. benn ñaareel bi moom mooy kii def voyage bi bu indee ay bagage bus bi dafa am benn espace boo xam ne dañ ko fa teg pour ay bagage. duñ jël benn bagage di ko aj ci kaw bus bi jamais. doo ko gis man musuma koo gis fii Arabie Saoudite. bu pare bus bi buy daw bu jugee Riyad war a dem Makka dafa am nombre de vitesse bu mu war a daw. su ko paasee dañ koy teg ay daan. day am benn somme bu mu war a fay. soo paasee tag ci yoon yi amul ay policiers di taxaw nii. yoon yi dafa am ay caméra de surveillance. boo jalgatee ñu photo la tag am nga problème. mais loolu doo gis Sénégal police bi day ñëw mu leer ko ne oto bii nii baaxul, pneu yi baaxul, wala am na lu manqué, mais chauffeur bi xam nga day wàcc gisante ak moom ci suuf jox ko benn 5000 francs wala benn 10 000 francs mu jàll. te loolu lépp kooku police bi nga xamante ne kooku état moo ko fa teg. kon état deful li mu war a def. bu chauffeur yi amoon tali yu baax, tali yi leer, am yoon, am lampe leer, oto yi baax, ñu interdit si charge bi, interdit lépp loo xamante ni day waral musiba. ku ko def ñu teg la ay daan, kon duñ yegg si fii. mais malheureusement état bu Sénégal liggéey taxu koo jóg. donc lii pour mu saafaru il faut que état bi changer ni muy doxee. il faut que état bi def ay effort ci defar tali yu baax, def ay effort ci annuler bépp bus boo xamante ni baaxul, wala bépp chauffeur boo xamante ni mi ngi def naka su dul noonu ñu tagle ay daan. sinon dina am yeneen jéego yu ñëwaat te amaana mooy gën a pire lii. changement du am tant que état bu Sénégal deful li mu war a def. maa ngi jégalu di leen remercier bu baax. jaa ngeen jëf.